bi ko malaaka yi déggee malaaka yi dañ tiin atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak te mën nañ wax ne malaaka yi liñ doon tiit ci bu doomu aadama ñëwee loolu dalul imam Ali Ndaw waaw loolu mën nañ ko seede leneen li mooy imam Ali Ndaw suñ lay wax nitu yàlla da ngay foog ne sax lim ñu jàngal moo tax lim la wax léegi ne la kër gu ne dafa am nu mu fa yoree man tiijaan la daf ma daan yor ba gàmm jot ma ne ko Baye Badara maa ngi gàmm ji de dama bugg a gàmm ji mu reetaan ne ma kuy def conférence bi ma ne ko Njaga inspecteur mu ne ma kooku am xam-xam na demal bu jeexee nga ñëwaat. yow mii daaw ngay defi conférence. dama tolli ci jàng. daan ko tàggu dem gàmm ji pour war la ne rek ne. ni mu fédéré woon. ndax foofu daaw na am ay murid daaw na am ay tijaan. am na ñu ne ay ñu ne mais tey yow ban message nga bëggoon jàllale si dundu imam Ali. dundu imam Ali da ko consacré ci alquran ak sunna. alhamdulilah. wallahi loolu de seede gënu ko nag. ndax lu leer laa lay wax. li tax mu mën ko wax mooy. yàlla ñëpp xam nañ ne kenn mësul gis imaam ci ay caaxaan. est-ce que te yàlla dana wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatila. binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante pour ay caaxaan. waaw ba pare ne wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin. binduma asamaan ak suuf ci ay fo. kenn mësu koo gis ci ay fo ak ay mbumbaay ak ay caaxaan. est-ce que benn loolu doy na sant yàlla. te yàlla bi ñu defee ne. wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an. wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'ida. qaliilan maa tashkuruun bokkul ci loolu mucc na ci. alhamdulilah waaw. waa lii de moom dëgg-dëgg bu fekkee. ndax gis-gisu imam yàlla waxul dama leen defal bët dana sama dégg waxul nopp ndaxte nit mën na am nopp te du dégg ci déggam wallahi peek na ko li mu mën ci dundam ci musique ci caaxaan ci jëw ci xawlu zuur ci majalis ci saqaawa naka sudul noonu daal naka sudul noonu te ñun xam nañ ci dara ndax koo xam ne amoon nga privilège yu bari ndax sa baay kilifa la woon ndaalaan ñëpp xam nañ ko mënoon nga taxawee nu ne nga sacrifier sa dund dem Kaolack ñu lay abal kër ngay tabax ngay nekk ci daara tey ñu génn